asalaamaaleykum man Abdou Khadir Kébé njiitul académie wolof maa ñëw tey ñu war a waxee aslëf nag ci lu aju ci campeef yi bokkeefuk Sénégal campeef yi bokkeefuk Sénégal nag buñ ko waxee mooy les institutions de la République du Sénégal am réew ay campeef moo koy taxawal moo koy amal campeef yooyu nag mooy institution yi bu dee ci réewum Sénégal bi ci jiitu mooy njiitul bokkeef gi bokkeef nag buñ ko waxee mooy république mooy li ñu bokk res mooy mbirum publica mbooloo mi muy mbirum mbooloo mi nag boo ko waxee mooy li ñu bokk moo tax njiitul bokkeef gi mooy le président de la république mooy ki jiitu ci campeef yooyu ñu ne njiitul bokkeef gi dees koy tànn ci tànn gu ubbeeku te jonjoo tànn gu ubbeeku te jonjoo nag bu ñu ko waxee moom la ñuy tuddee suffrage universel direct dees koy tànn kon ci tànn gu ubbeeku te jonjoo ak ci ëppuk ay waat mooy scrutin majoritaire ki ëpp mooy jël yëf yi di amee ci ñaari ñaari tour la élection yooyu muy tànn googu buñ koy def ci ñaari wër lay doon àppub ay gu njiitul bokkeef gi ayam gi dafa am àppub ay gi nag juróomi at la li muy diir bi muy am juróomi at la àppub ayum njiitul bokkeef gi juróomi at la su ko defee ñaareelu campeef ci campeef yooyu mooy pencum ndawi réew mi di assemblée nationale jataayu bokkeefu Sénégal bi teewal te wuutu fi askan wi mooy pencum ndawi réew mi ay cëram ñi ci bokk laa bëgg a wax ay membre am ay cëram ndawi réew mi lañu yore turu ndawi réew mi lañu yore maanaam ñi bokk ci jataayu maanaam pencum ndawi réew ñoom ay ndawi réew lañ leen di tuddee moo tax mu ne ay cëram turu ndawi réew mi lañu yor